أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ni den ziara baax di ñëwaat ak yéen ci duruus yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu sixaar ñu fas yéene ci continuer mu tolloon nag ci di ñu jàngal julli yi bu la imaam rawee loolee mu la rawee naka nga koy fayee ci la tolloon jàngaloon nañ ñu jullik suba bu la ca benn rakkaa rawee noo koy fayee jullik tisbaar bu la ca benn rakkaa rawee wala ñaar wala ñett noo koy fayee jullik tàkkusaan moom it bu la ca benn rawee wala ñaar wala ñett rakka naka nga koy fayee kon tey ñu war a tàmbalee ci jullik timis bu ko defee kon ñuy wéy di abonné bu baax tey partager vidéo yi tey aimer dana ci am solo bu defee kon mu ne wa waxtul maghribi waxtu timis nag moom min ghurubi shamsi mi ngi tukkee ca sow jant ba ila maghibi shafaxi ba ca fàdduk shafax al muhazzabi jadi juñ sellal nee na waxtu timis nag moom mi ngi commencé ci bu jant bi sooyee buñ demee ba jant bi so am jant sona buñ demee ba dugg ba jant bi dugg waa kon fala waxtu timis tàmbalee day dema dem nag ba ca maghibu shafax mooy shafax mooy yooyu jant bi di bàyyi ci jant bi bu demee teewul dana fi bàyyi ay xonq-xonq yu wane ne jant bi mi ngi fi woon yooyu nag bu ñu demee ba nekkatuñ fi ba fàddu ba jeex takk ba nga xam ne boo xoolee sow bi doo gis jant bi doo gis luy nuróog ne ab jant mi ngi fi woon kon bu boobaa fala muxtaarum timis yam kon timis moom dafa gàtt léegi nag fa in yafut ka neem faat na la rakkaatun ab rakka minha ci timis faqum na nga jóg mu kabbiran di aji kabbar wajhar te nga beral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ak nday téere sa borom al karimi ka aji tedd al akrami ka gën a tedd tafus kon nga tuufu bi ajri rabbika ci yoolub sa borom al mukarrimi ka aji terale nee na kon bu dee ne benn rakka daf laa raw ci timis kon léegi ànd nga ak ilimaan ñaari rakka benn moo la raw kon bu ilimaan sëlmalee dangay jóg nga kàbbar wax allahu akbar daal di jàng ak faatiha ak saar danga koy jàng ca kaw nag bu defee daal di rukkoo sujjóot daal taay sëlmal ndax benn rakka rekk la rawoon ban rakka la rakka bu njëkk ba lu ca imaam jàng faatiha ko saar da ko jàng ci kaw wala ndànk da ko jàng ci kaw kay kon boo koy fay it noonu rek nga koy fay dangay jóg wax allahu akbar jàng faatiha ak saar daal di koy jàng ca kaw nag mooy danga koy beral boo defee daal di rukkoo sujjóot daal taay sëlmal mu daal di jeex wa haysuma yafut ka fu mu la faatee minha ci timis rakaataani ñaar rakka kon faqum jógal bi siwat takbiiri ci lu dul kàbbar bi laa tawaani ci lu dul yeexe wal taqra te nga jàng alfatihata fatiha almuazzama jëri juñ màggal zarfal ulumi kay ndabal xam-xam ya wal muna ak mébédi almukarrama ka yuñ teral wa suuratan aku saar bil jahri ci ak béral wa ji te nga di wa tashahudi ak taaya boo ji te nga dikke bi misli saa ci kem bii ma wax wasallim te nga sëlmal tuhmad kon def na la sant nee na bu dee ne ñaar rakka daf laa raw ci timis kon léegi ça veut dire que ànd nga ak ilimaan benn rakka ndax timis la léegi kon benn rakka nga am ilimaan daal di sëlmal kon raw nañ la ñaar yooyee noo koy fayee bu ilimaan sëlmalee jógal te bul wax allahu akbar buñ la rawee ñaar rakkaa ci timis bu ilimaan sëlmalee boo jógee bul wax allahu akbar dangay jóg rek commencé jàng faatiha aku saar mooy wal taqra al faatiha danga jàng faatiha aku saar mooy wa suuratan te it nga béral ko
dégg nga bu ko defee daal di rukkoo daal di sujjóot daal di taaya da ngay taaya parce que ilimaan ànd nga ak moom benn ak benn bi nga jot a fay muy ñaar kon da ngay toog boo toogee taaya ba pare mooy wa tasawuti boo toogee taaya ba pare nga jóg indiwaat baneen bu mel ne comme bii nga fay mooy kon da ngay jóg wax allahu akbar jàng faatiha aku saar daal koy béral daal di rukkoo sujjóot daal di taaya sëlmal mu jeex ndax ñaar lañ la rawewoon kon bu ñu la rawee ñaar ci timis boo jógee doo wax allahu akbar da ngay jàng faatiha aku saar waaye foofa da nga fay toog boo toogee indiwaat baneen boo xam ne da nga fay jàng faatiha aku saar te yëpp da nga koy jàng ci kaw ndax ñaar rakkaa yu njëkk ya la ilimaan rawe ñaar rakkaa yu njëkk ya ilimaan da ca jàng faatiha aku saar da koy béral it kon boo koy fay it da ngay jàng faatiha aku saar te da nga koy béral waaye nag rakkaa bu njëkk bi boo ko fayee da ngay toog ndax léegi benn ba nga ànd ak ilimaan ak benn bu njëkk bi nga jot a fay loolu day nekk ñaar kon da ngay toog bu ko defee boo taayaa ba pare nga doog a indi baneen boo xam ne moom it dañ cay jàng faatiha aku saar bu ko defee daal di rukkoo sujjóot taaya sëlmal mu jeex kon moom maanaam bu dee julli timis moom benn ñu rawale ca benn wala ñaar voilà benn ñu rawale ci benn rakka wala ñaar rakka voilà mais bu ñu la rawee ñett moom mooy yow bokkatoo ci julli ga parce que moom ñetti rakka rek la xaaral ma fay connexion bi parce que daa mel ne day indi ay voilà mu ne amal ishaa u ndaal gee fa awwaluha ak njëlbeenam maxiibu shafaqi mooy fàdduk shafaq xataan ci lu dog alal muttafaqi ci lañu dëppoo li sulusi ba ci sulus ba mooy ceer al awali ba ji njëkk min daakal maxiibi tukkee ca góogale fàddu muxtaaruha muxtaaram nag moom gee yaxtaaruhoo dana ko tànn kullu labibin képp koy aji xellu waxtu gee moom day commencé ca maxibu safax fam la waxoon fa la timis yam maxibu safax yi mu ne la woon fi la timis yam mooy buñ demee ba jant bi ceeñeer yi mu bàyyi woon ci jaww ji dem ba jeex tàkk ba nga xam ne dara luy xonq-xonq fekk nekkatul ci asamaan si fa la timis yam kon foofee la gee tàmbale dema dem nag ba ca ceeru guddi gi bu njëkk bi foofa la muxtaaram yam boo commencé guddi gi ci boppam danga koy def ñetti xaaj voilà xaaj bu njëkk boobu jeexee jàppal ne foofa la maanaa muxtaarum gee daldi yam dégg nga nee na muxtaar nag moom gee képp ko am xel danga koy tànn ndax moom mooy li gën ci muy gee muy waxtu wu mën di doon nag waaw muxtaar moom moo gën mooy waxtu wañ tànn boo ci mënee julli moo gën moo ëpp tiyaaba boo ci amee ngànt nag bu ko defee moom nga doog a julli ci lañuy wax daruuri yi moom dana la ko jàngal ci aljawharu nafis bi fay ndeefut kaneem faat na la rakaatun ab raka min ha ci gee faqum jógal wala tu kabbir te bul kabbar umma na nga jublu wala tu kabbir te bul kabbar umma na nga jublu umma zikrillaahi nday téereb yàlla bi wa suuratan aku saar jëxran ci ak beral wajlis te nga toog baax daxaa ci gannaawam wala te tashahhad te nga taaya wala tu sallimi te nga salmal takk si kon nga ñëw bu dee ne benn rakka daf laa raw ci gee kon ça veut dire que ànd nga ak ilimaan ñetti rakka kon benn rekk moo la raw kon boo jógee bul wax allahu akbar bu ilimaan sëlmalee da ngay jóg rek daal di jàng faatiha ak saar béral ko nag danga koy jàng ci kaw ndax rakka bu njëkk ba moo la raw rakka bu njëkk ba lan la ca ilimaan jàng faatiha ak saar te da ko béral kon yow rakka boobee ngay fay kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee bul wax allahu akbar comme ni nga ko waxee woon ci tisbaar ak takkusaan bu ñu la rawee benn rakka boo jógee bul wax allahu akbar da ngay jàng faatiha ak saar waaye bu dee gannaaw gee la nag da nga koy jàng ci kaw
ko defee nag daal di rukkoo sujjóot daal di taaya sëlmal bu ko defee mu daal di jeex ndax benn lañ la rawee. wa in yafut ka nem faat na la rakkaataha ñaari rakkaam ya faltaqum na nga jóg mu kabbiran di kàbbar wajjahar te nga beral bi suuratin ci aw saar te woo danga ko jublu min ba'di ummi zikri ci gannaaw nday tudd ga muy alquran waaye ak zikri rek alquran la ci jublu. mu ne wal juloo su toog nag baynahuma seen diggante ñoom ñaar mën a xaw a tere na ko ray su kilifa ga li kaw neexaa ngirum nekkam saalisatan di ab ñetteel. mu ne kon bu dee ne ñaari rakka moo la raw ci gee kon ça veut dire que ànd nga ak ilimaan ñaar yu mujj yi kon ñaari njëkk yi ñoo la raw kon bu ilimaan sëlmalee da ngay jóg wax allahu akbar mooy kàbbar daal di jàng faatiha aku saar béral ko daal di rukkoon sujjóot waaye foofa bul fa taaye bul fa toog di taaye ndax lan ab ñetteel la xam nga léegi ilimaan raw na la ñaar ànd nga ak ilimaan ñaar ak benn bi nga jot a fay kon ab ñetteel la da ngay jóg nga indiwaat baneen moo tax mu naan la toog ci seen diggante kat kilifa gi tere na ko mooy kon doo fa toog li kaw nii xaa ngir mu nekkam saalisatan di am ñetteel moo tax kon da ngay jóg nga indiwaat baneen boo xam ne da nga cay jàng faatiha aku saar béral ko daal di rukkoon sujjóot daal di doog a taaye sëlmal mu jeex. kon buñ la rawee ñaari rakka noonu nga koy faye da ngay jóg wax allahu akbar jàng faatiha aku saar daal di rukkoo sujjóot jugaat waaw jàng faatiha aku saar waaw da nga koy béral it nag daal di rukkoo sujjóot doog a taaye sëlmal wax kon buñ la rawee ñaari rakka noonu la waxee suma yafut ka fu mu la faate min ha ci gee baxdama qad sallama ci gannaaw ba mu sëlmalee salaasu rakaatin ñetti rakka faqum jógal bil ummi ca ndey ja wa sóoratin aku saar wa jahar huma te nga beral leen ñoom ñaar za fahmi di boromuk dégg min xayri takbirin ci dul kàbbar xubaylu ca bu njëkk waqoo daa te nga toog wa aati te nga dikke ba'da jalsatin ci gannaaw ab jataay te sahudan taaye waxum te nga jóg baxdu ca gannaaw ba wajji te nga dikke bi rakaatin ci ab rakka bi ummi kitaabinaa ci ndey sunu téere waxu wa sóoratin aku saar bu ko defee xum jógal laata bul jublu li jalsatin jëm ci ab jataay wajjaxal te nga beral waxum te nga jóg baax du ca gannaaw ba wajji te nga dikke bi rakaatin ci ab rakka bil ummi ca nday ja sirran ci ak yalu taxaruj kon nga génn ca fay ga waxin ni xaw naa jaxasoo tuuti bu ko defee kon nee na bu dee ne waxee sumaal voilà fii la tàmbale woon bu dee ne ñetti rakka moo la raw gannaaw ba ilimaan sëlmale yow rawee nañ la ñetti rakka kon ça veut dire que yow benn rek nga ànd ak ilimaan comme na nga jóg faqum bil ummi wa suratin wa jaharhuma kon léegi na nga jóg ñetti rakka lañ rawee kon ànd nga ak ilimaan benn kon da ngay jóg min xayri takbirin bul kàbbar nag bul wax allahu akbar daal di jàng faatiha daal di jàng ako saar daal di leen di béral waxum daan te nga toog maanaam boo rukkooyee sujjóot da ngay toog parce que ilimaan ànd nga ak moom benn ak benn bi nga jot a fay kon da ngay toog muy ñaar da ngay toog moo tax mu ne wa aati ba'da jalsatin tashahudan waaw bu ko defee nga daal di taaya waxum te nga jóg baaxlu ca gannaawam boo paree nga daal di jóg bu ko jógee it wajji na nga dikke bi rakkaatin jab rakkaa bi ummi kitaabinaa wa suuratin dégg nga boo jógee nga indiwaat rakka boo xam dañ cay jàng faatiha aku saar waaye foofa it boo rukkooyee sujjóot bul fa toog ndax am ñetteel la bul fa toog ndax am ñetteel la mooy benn ba nga ànd ak ilimaan ak ñaar yi nga jot a fay kon da ngay jógaat nga wax allahu akbar jàng indi rakka boo xam ne faatiha kese nga ciy jàng te da nga koy yelu bu ko defee daal di rukkoo sujjóot daal tay sëlmal mu daal di jeex kon bu ñu la rawee ñetti rakka ci gee ak bu ñu la rawee ñetti rakka ci tisbaar wala takkusaan ñoo yam lu ñu leen di faye li leen wutale rek mooy bu dee gee da ngay jàng ca kaw ñaar rakka yi nga njëkk a fay te bu dee tisbaar takkusaan moom da ngay jàng ndànk loolu rek lañu wute kon bu ñu la rawee ñetti rakka mu baamuwaat ko da ngay jóg bul wax allahu akbar jàng faatiha ak saar ca kaw daal di rukkoo sujjóot daal di taaya voilà muy ñaar kon nga dese ñaar yooyee boo taayaa ba pare da ngay jóg
wax Allahu akbar jàng faatiha ak saar daal di rukkoo sujjóot bul toog nag da ngay jógaat ndax dese nga benn boobee nag mujj faatiha kese nga cay jàng te ndànk nga koy jàng bu defee daal di rukkoo sujjóot ataay salman mu daal di jeex. kon noonu lañuy fayee julli kon pare na ci wax na la suba tisbaar takkusaan timis gee kenn ku ne lu la ca mën a raw ak noo koy fayee. mu ñëw ci lu am solo nag mooy rakka lan mooy wane ne bokk nga ci wala bokkoo ci ilimaan rawee na la rakka bi wala réewu la ko di wane loolu. mu ne waxlam xamal bi annal fuqaha ci naka way dégg fiq ya sawaroo melal nañ idraka rakaatin jot ab rakka alama ca la nga xam ne xarraru saxal nañ ko bi an ñu makki na ci mu dëgëral al yaday ni ñaari loxoom ya zuqtida borom roy min rukk ba tey ci ñaari bëti wam ma imaamin ànd ak ilimaan muqtada ku di kuñ roy. nee na boroom xam-xam yi niñ jàngalee jot ab rakka maanaam rakka bi fekk naa ko wala fekkiwuma ko loolu li koy wane mooy bu dee ne yow fekk nga rukkoo bi maanaam bi ilimaan rukkoo mooy jàpp ci ay bëti moom yow ñëw nga fekkee rukkoo boobu ba nga xam ne yow maanaam kàbbar nga sëgg ba jàpp ci say bëti moom te ilimaan siggiwut nga xam ne kon daal fekk nga rukkoo ba ca dëgg-dëgg kon boobaa jàppal ne rakka boobee danga koy limaale yow bokk nga ca. par exemple boo ñëwoon fekk ilimaan kàbbar ba jàng faatiha ak saar ba rukkoo yow nga ñëw fekk mu rukkoo nga daal di kàbbar ànd ak moom rukkoo ba kon boobaa rakka boobee da nga koy limaale donte ne yow fekki woo taxawaay ba jàng faatiha ba ak saar ba yépp fekki woo ko waaye fekk nga rukkoo ba boo xasee fekkee rukkoo ba rek dégg nga bu boobaa kon rakka booba jàppal ne bokk nga ca booy lim da nga koy limaale. amal lasi ndaal ka nga xam ne lam yajid fekkut ak tamkiina wala amul rek ak tamkiina dëgëral ga fa lay sa mudrikan déet muy aji jot laxaa ñeel ko yaqiinan ci lu wóor. nee na kon ki nga xam ne nag moom fekki wut rukkoo bi waaw wala fekk na ko daal waaye laataa muy sëgg bay jàpp ay bëti moom jàpp bu dëgër sax ilimaan siggi na kon ça veut dire que mooy fekki wut rukkoo bi andu ca kon boo rakka boobee yow bokkoo ca doo ko limaale. boo xasee ñëw fekk ilimaan rukkoo ba pare bu baax rakka booba dëgg la danga cay ànd waaye nag doo ko limaale kon rakka bala nga koo ilimaale faaw nga fekke rukkoo ba. waxal li man ñal ka nga xam ne adraka jot na imaamahu imaamam fii tasahudin ci taaye ne ko xum jógal wabtadi te nga tàmbali salaata ga sag julli ki nga xam ne moom bi muy ñëw daa fekk ilimaan di taaye ca taaye ju mujj ja nee na kooku bu ilimaan salmalee ne ko jógal la nag nga daal di tàmbali sag julli waaw dégg ndax yow moom julli gi raw na la yow moom bokkoo ci julli gi dëgg la nag ilimaan moom foo ko mën di fekki téewul da ngay kàbbar ànd ak moom waaye nag gannaaw bi ngay ñëw dangaa fekk mu nekk ci taay ju mujj ja kon bu boobaa yow julli googa moom yow bokkoo ci bu ilimaan sëlmalee da ngay jóg nga tàmbali sa julli. kon foofu lay yam ci wàllu fiq bi xam nga daf la ko tëkkaloon ci iman islaam ihsaan wala tawhid fiq tasawuf kon gannaaw ba mu la indilee iman indil la islaam kon ba ca topp mooy al ihsaan kon moom lay mujjee insha allah bu ko defee suñu bind bi ñu tàmbali waat ci la ñu tàmbale kon foofu lañ ciy taxaw lépp lu ci jub ci borom bi la ñuy koy sant lépp lu ci dëng di ko doon jéem a leer la ñuy koy jégglu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.